salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi kattuma tuunu ndayam nuyoo xaw ma sax lu tax ma nuyoo avant tout damay jéggalu Sénégalais yi ndax démb dama waroon a live ci Kounkandé data yaayam waaye sama téléphone moo fi doon moo tax live fa mu dul kat la fenkat la xeesalkat bu kat sa ndey puune bu toj sa cottu ndey bi ngay wër di duul naan ay man nga xamoon nañ ne paanu ndox mënoo koo xar gaa yee la bàyyi ci biir rek ngay théâtre di nga xar géej gi wala nga naan tuunu ndeyam Sénégalais yi bu leen dara métti ñëpp vidéo Adama la di xaar xam nga nan laay def damay waaj a jël xaalis nii sama banque yaa ngi nii gis ngeen ñaari banque laa yor lii ci tuunu ndeyam laa koy dugal mu génnee ci data bi ne tëj ma composé pin bi génnee ndeyi sec bi génnee ndeyi ay banque mat jox gaa yépp ñu voyage yi ubbi data yaayam ba mu yaatu ngeen traversé ndànk bu leen dara xoos bu leen dara xurli ngeen aw ci data yaayam ndànk dem voyage si yow mënoo sax kii tey live dina am kappo boss Adamo lien baa ngi TikTok dinaa ko taggaari Instagram toj sa lëfal ndey bu baax tey foo jaar ma tas sa puubu yaay Kounkandé di nga xam ne man ak yow dina leer